ay sénégalais lañ te maa ngi plaider waat encore pour Farba Ngom. Farba Ngom mën naa ne sax jàppante naa ak moom. ba xeex naa ak moom loolu laa la bëggoon wax aussi. dama ne ba xam nga nag aussi loolu dafay compliqué quoi ci seen discours yéen politique yi. non je suis désolé ñun ay yow ci ñi njëkk a annoncé que day dem kaso bokk nga ci. waaw dama lay laaj yow. waaw nit ki mën na dem kaso. wante yow ay docteur taxaw ne diw état de santé am narul toog kaso yow nga taxaw ne da nga koy téye kaso loolu foo ko teg. te Sénégal di république di démocratie bu signifié ay convention ratifié ay traités internationaux mais ñun ou bien nous sommes une république civilisée mais ou bien nous sommes une république bananière loolu mooy dëgg. nit ki dafa feebar place am du ci kaso gi loolu mooy dëgg. sàcc bu gën a mag bi fii la dëkk fii Matam ngeen dëggal ma nag du ma ko turam mais xam ngeen ko dama ne ku musul am xëy ku musul am registre de commerce ku musul am NINEA kenn xamalu la benn liggéey nga ne tey yor nga alal ba sa chauffeur mën a dugg sa kër di fa sàcc milliard xam ngeen kooku ab sàcc la dama ne sàcc boobu nag fii laa koy waxee ma bëgg ay mbokkam dégg di nga tëdd kaso ba nëb ci kaso bi maa la ko wax kooku j'en ferai mon affaire personnelle parce que nag doo sàcc dëkk bi ba sa xol set nga foog ne parce que Macky Sall nga àndal lu la neex def lu la neex wax du ma tudd turam parce que je ne cite pas de la pourriture. Dama ne, je vous le répète en français, chers amis, ce voleur, vous le connaissez, il habite chez vous.